5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal di nag jàmm ci xibaar lu doy war lool ma xew foofee ca diwaanu Mbour mu di benn waay boo xam ne ñi ngay wax ne ab ñag la moo ñëw ci biir marché ba rek mel ni kuy si ab film yor ab pistolet rek di fa tiire ay nit ba jot na fa rey ñetti nit ñaar jële ci ay gaañu gaañu loolu nag tax askano fépp génn daal na dañ koy rey moom waa ji nga xam ne rek moo doon tiire nit yooyu nga xam ne rek ñoo nekkoon foofu dafa liggéey rek mu ñëw di sàcc nag ba ñu ko gisee rek tax mu tiire ñooñu nga xam ne rek ñoo ko gis nag taxalal askanu fépp rek ne dañ koy rey moom waa ji nga xam ne rek ñi nga wax ne ab ñag la dafa ñëw yor ab pistolet rek di fa tiire ay nit ba jot fa rey ñetti nit ñaar jële ci ay gaañu gaañu nag police gaaw daat koy jël yóbbu ko moom waa ji nga xam ne rek moo dugg ca biir marché ba nekk foofee ca diwaanu Mbour bëggoon fa sàcc ab mboto am di ko gis rek ba tax mu tiire ñetti bal yoo xam ne rek rey na ci ay nit ñaar jële ci ay gaañu gaañu foofee ca diwaanu Mbour askan wa génn fépp ne dañ koy rey police daat koy gaaw rawale moom waa ji nga xam ne rek moo rey ña nga xam ne rek ñoo fa nekkoon doon daan seen doole mu nekk loo xam ne nag lu kenn mësul gis la fii ci Sénégal yor ab pistolet rek di tiire mel ni kuy si ab film lu dee war lool moo xew foofu ca diwaanu Mbour wala kon mbokk yi jox leen dig daje ba leen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.